bismillahi rahmaani rahim xasida wolofal la gu ñuy tagg borom tuba radiallahu taala anhu muy anqa yàlla fàdduna ca péeya del si tong radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi taqabala allahu gis nan fi anqa u mañ daa laajte démb ba tey te kenn gisul aw du ngam sàkka di xam fa mu tong gis nan fi anqa u mañ daa laajte démb ba tey te kenn gisul aw du ngam sàkka di xam fa mu tong anqa u fàdduna tàggoog penku jublu fi nun penko ngi jéptaane ak wàccam mu fàddu ne meng abdun xadimun la tey yàllaa ko wàcc fi nun bawul fa seen duniya aslëf tàgg mag ne wëyëng kem yaari jéegoom la jéggee mulku dal di ne fër ci jawwi wéetal di wéy ñuy fas na dootu fi tong te ndajj maar yeñ fi daa yéem seeni peer aka naw kenn attanul aw du ngam ci yàlla moom a katang da yarlu nay xat di wër waa ngaa si bépp garab ron yépp rus fik wetam bàyyil ma péeri bumbëng gawar ya gaar lante woon ak moom ca moomale lef mu romb leen wéy ñu faf jébbal ko seeni jatang njobaxtalul ndajju maaruk taaxa peer ba ca kaw li kaw ca la tong ay at di menn keleng bu tàllalee yaari laafam dal ci pays arsh bur yàlla naa marhaban jekkil ci googu basang alal bi saatil qurbi foofa la sax dib xejji dib soppi ëskëy kooka rekk di mbong yug naa fi suuf faf ko maajal ay garaatama rëy ku gantu Seex Bamba tey ëllëg danañ ko feleng nasaraan ya kiiraayeku mbew rekk a tax ñu gëlëm xamuñ ne yaa doon wan Aysa ca suufi gabong ñettal ga moo sotti ak mbémpeñ ci seen gëti xol subhaanahu duñu gis as lëf ci seen dëri ndong daamal ne ab takk ndeer lañ gis te koy fasara yi saa yuñ ko suulee ba jal faf geesu gis mu ne léng diggante njaboxtalul yonneen la seenu jotul ak pey yi wéetal ya kenn dul seenu foofa la lan te teewu koy del si tey maslaa ko suumu fi nun làmba melaw nit te wuuteeg nit ni jëmma ko sang peeñuk borom bi la peeñuk ay meloom a ndaxam peeñuk meloom yaa ngi nooni cib dënam lañu rang peeñuk borom bi la peeñuk ay turam la ndaxam peeñuk meloom yaa ngi nooni cib dënam lañu rang saktong ci kaw suuf si mooy kaawtéef ci waaju xalam te xam ne suuf attanul saw sang amul saba sang ci yow la pal yépp yem góor yàlla yaa ngi ci sarong ku mas di dijj fi noonu yaa tax mu mel ni karang lam yakku fil mumkinil mawjudi mislukumu ku fas lu dul lii bu feccee gis fenam wane fang te xurwa Muusa ameeg déeyaale bam fa bawoo yow yaa ko tóllanti yaa génnaale yoo yale sang yaa yor sirub ndéy la is naadaaka rabbuka bil waadil muqaddasi yow lan jiin ca yooya korang gësam nga sawraaya kabbar noonu yàlla ya ndaw bur yàlla fab ay palam rangal la yaa nga ne nong bawoo ca kaw péy ba aslëf pal ya yépp nga jël yaa daane jaw falfara yaa kiilu yaa jame njong sawra bu reggal na mboolem ruu yi jam nga njariñ indi lu ñuy tooxu jaajëf tax nga diine ji ñoŋ yaa tax ma xëy fàtte layla Bamba yaa jara way yaa soppi saa lépp tey dootuñ ma wooye mbalang yaa xotti kiiraay la may mag jàkk yaa ma ñëral jaajëf gërëm naa la yow yaa tax ma fàtte karang yaay waada yaay waaja yaay mbër bakku ndam du la mooy man bakku may ndaana njoy waytil ma fawwi yalang yaa wamatan yibra faalak yibra faati ñu wéy te yaa yefal balla mbakkeeg balla faali ma jëng yaa jombe yaa démbe nguurug yàlla geenu la may yaa dambe yaa jàlle say jàmbaar ba ñépp ne meng yaa sonne yaa sàmm jargak yàlla gontu jofal te ruuraloo réeraloo samloo du aajo jatan budul ko nag yow nu def ay dagg toppi barak yaatee ba dee fi nu ngëx yaatee ba dee fi nu woŋ yaa tax mbusoo beñ a raw yaa tax ba kuñ serengal fu mu yeggi jekk ca kaw mbooloo ma ñëw di ko rang yaa soppi tëndën yetee ŋabboon ca suufi bawal ñu faf ko téeñoo te lay santoo ko wuy si balang
yaa tax ba teeñ saay nga seexal Aliyu ki kemam seexal fa Seex Babacar rangal ko xapp yu dang yaa soppiraa gañ so son laa koote yépp nga tas sag woote des faw yow yaay waada yàlla wu ñoŋ sumuur ga samp na raa yow dëgg daari xërëm siin dootu nakkali guy kenn dootu sampi jalang yow say jaloore xajul ci way xajul ci kayit yow yaa saxal raaya ngëm seytaane yaa ko wéleng yaa saytu lislaam ji yeesal ngir mi jàngali ndaw mboolem lu dammoon ci lislaam lépp nga jàng ma xat mu man baas te dollee jaaju faw ci way saa giir gi may ndam ak lim yu takku te rong alhamdulillahi hamdan sant rekk nu war njanaaw la tàbbeen ci péyub yàlla delsi na tong njanaaw la tàbbeen ci péyub yàlla delsi na tong